Assalamualaikum gay ba legui dañuy kon dañu andal ci sin papa papa ñing lay neew dila laaj xew xew bi noko jangate ak lan ngay ñaax xalé yi dila jox ci laaj bi gëna bu ñeen neew ñu leena sante te di leen gëreem di referlu itam ñew gi ngeen ñew fekke ci bis bi nga xamne ñi ngi ko taxawal ci dekk bi ci wër bi jamono bu nekk ñi ngi jëm ci kamtalay katan diko def ngir fatlé ko ko kilifa yi fi nekkon magni ndax dañé wone lu jihu wa jexu jogu fa té ñom ñoo amone jihu wi ñoko fi jihoon musax fi ñu doon ko dundé bé mag ak ñom yalla jëlé leen fi ñi dem bayyi ñi fi ñine nak ñi ngey jëm li nga xamne mom leen fi taxawal ni bu soobe yalla banen xel bu am tanki gannaaw fay continuer ñoo xalé yi nga xamne ñom leen handal ci li xalé xam leen pass pass teet ñi leen dolé ñaax ñi gëna gor gorlu deugëral seen taxaway yok seen gor gorlu su ko defé yalla man nañu dimbalé be ñi xag ak mom fo xamne ni xeyna ci ndjorta sa hagul fon da fa dess rek legi ci jappante bo xamne mom leen war def ndax mbir mu nek su fekke ne ñeko sik dañ jappante ta hand ci ben pass pass luñ jëm rek yalla man nako sotal kon ma ngay ñaxal yi dal ne neen gëna gor gorlu neen gëna jappante waaw baay xel ne kenn ku nek nako jappene mbir mi suma mbiram bop la suñ ko jappé non rek bu soobé yalla du soxé wa su fekké dañ ci sétanté bëñ nak kenn ku nekk di jéma wané ni li man dama ci lang su bu wa du dem wa ndax dañ né xénu kati qadiin dañé and ñi duñ yëkëti ñi di bayyi ñëpp dañé japp ndor yëkëti ndor suñ ko défé su ko mbolo défé rek luñ songaré lo dana mëna dem wa di dal mang koy fatali te diko ñaaxé xalé yi su ko defé ñin ñep ñi gën ci japp gën ci xam ben pass pass dal waaw salaam jere jeuf papa ok merci di ñaan na xalé yi yalla dimbal leen degeeral seen taxaway may leen katan ku bind leen ci bëpp bor bi liggéey yi nga xamné ni mom leen yaakaar nga xamné dañ ci mëna dundal place bi ak mbir mi su ko defé yalla ubbi buntu yoyu yaatal ko barkel ko defal len natangé may len katan may len wër musel len ci yakku yakku la ya safa jere gën jëf mais ba légui papa baye guñ la gis na né at bu né xalé ñi nga andi lu bess wa légui ren na ñi andi len sen sen dégu dëkk bi ñu aussi wa wa sen jumbala tv wa wa lool lan nga signé ci wax wa lool momi tam bété ñi ngi sant yalla di rafet lool ndax su féké dañ doon ñëw xeyna li fi daan mëna genn ci mobile lén ko daan caméra genn ak mom suñ togé té yalla def ñom seen déllu ci waat ñi déllu ci waat indi walé TV bi nga xamné ñing ko tuddé Jimbala TV ah lool sant yalla la melni ni xeyna ñaanu leen daw fan ak wër ak féké ak yokkuti melni li feñna ci kon yok bunti yokute la waaw bunti yokute bobu itam ñi ngay ñaan yalla mu gëna dole ko gëna dem kanam be xeyna tv bi su fekke ne ñu bari xamaguñ ko ci rew mi yalla doleel ko yalla def ci natangé ak barké be mom itam mu bok ci yi gëna siiw waaw li itam mang koy ñaan yalla su ko def yalla defal ñiko nga xamne su bu wa Jimbala TV dana siiw be su képp ko xamne am na programme rek dana jima fexé joko gien wa ma nga ñaan yalla lool yalla lañu ko yalla defal yalla lañu ko yalla defal wa na jere gien jaf wa assalamu alaykum gaay ba légui dañuy continuer rek ñu andassé sin papa papa ñing lay nayu dila ziaré ndax ak dila laaj lan nga mëna ñaax xalé yi ci bis yu melni ma ngi nuyo di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ling ma laaj kontan na ci lol pour tontu len
di len sante rek di len gëreum di len ñaanal jamm ak fu mo mëna toll ndax fu ngeen sété bis bi bala mo ñew man ci sumo jimi bop choono bu ne dana ko daj ndex xam li ngeena jankwante te bëkkuma ngeen ñew fi xam benn choono ci fi ngeena tedd ak fi ngeena ay dal lool yi te ju reey la ci man parce que li kitar la ndam la ci man parce que jamono bi xajna dekk bi amna ci loxol kumu newon suñu yalla jëlé défé ñi jël dekk bi jox tek ko ci suma loxo ba tay xew xewi diini yi dafi am té suma abone bari wut fu moy am kon lepp dekk bi luñ fi mëna def man lañ ko defal defaluñ ko kenn té wax dekk yalla sant leen gëreem leen ñaanal la mëna def parce ya bo ñi ngi lay neuy di la ziaré di la wax lan nga mëna ñaax xalé yi ci biis taxawa yu melni ka sant yalla rek bam bari tere gëreem yalla te de leen sant ndax biis bi mom refet na refet tar bo xamné man mëna makoy wax sax contant na contanté bo xamné mëna may wax lu bari ndax di tax seen taxaway bi refet na lool Cheikh Khalat bi dafa rafet lool itam la te ba ngi diké andi ko fi xamu ci ben xaliyar ngi lay nuy bu baakha baax di la lay ci tour ak ci sante ay na la ci sengar yi dalal na len di la lañ na la mam no gisé suñu programme bi tay sen programme bi kontan la ci gis mbekté ak yokuté natal dëkk bi boole xali sante ñaan li amu tanki ke naw tanki kanam la jëm contane na ci lol dekkal ngeen dekk bi sigil ngeen dekk bi sante len gëreem len rek programme bi mom ma sha Allah buñ ko natale romb nako aj ko ci walu programme bi num ko gisee ak taxaway gu ne ci biir dekk bi alaykum salaam rahmatullahi ta'ala barakatuh ah programme bi mom wax deug yalla ñu ko programme refena jagna taruna ñeen gune yi nga xam yeen gune yi nga xam yeen ko def ñu leen ci ñaax ngeen da ci yok seen kam lay katan deug refetna baxna refetna torop ñu leen ci gëreem da leen ci sante yeen dal kon suma leen déggé comme ci no waxé dafa melni contane ngeen ci programme contane lañ def contane lañ def contane leen te li yaana yok amin amin yalla nako yalla yok yeen ndaw yaana yalla jëmal leen kanam ana fi gannaaw buñ la nuyo ñu lay laacce comme programme bi nga xamné ni mom lañ nekk di def muy jimbala family nak nga ko gisé kana da ci contane ndax tamo warax na dafa dama ci contane li ci paye de sin mami ñam ñoko sos legui ben ko sosé ñu jox ko sin nijaaye mu jox ko sin doomi nijaaye li ñi ngi ñaan yalla sin doomi nijaaye neen ñaan yalla wacce ko seen doom am neen ci contante gu baaxa baaxa baax waye xalé yi nga xamne ñoo sos li ñi ne ñaanal yalla ne yalla jëmele kanam maye fana bi te dal ko xamul wet man la def dara ba jeen ñi ngi lay nuyu bu baaxa baax fay nañ la ndaw ngay suñ doom di set tay bu ñuy bo xamne ñu ngi lay bégué ci sa taxaway tek ci li gis nañ ci suñ bop ñun ñep ndax tay ñi tok ni suñ kanam ñep suñ bajjan la mën na nek at bu nekkan dang naan am juroomi hat do leen gis tay ci jamono at bu nek ñom ñem nga tew ak ñom tek ci ñun suñuy doomi bay ñun ñep hand gi yokuna xajalo won nañ waye legui yep hand na ndax ñi ngi won ci gannaaw ndox mi ñi démé ni léba ñi ngi won ci ndox mi déggante yombuton gisante yombuton ta tay ji lepp ngi yomb liko waral yep moy doomi bayo déggo comme bes bu ñi def ni di santat yalla rek ndax ndaw yi ni mën na né manki seen biir parce que jarbat la ci seen biir dom la ci seen biir tamit jëkkeer la ci seen biir ndax man mën na né fi la dëkk kër ja moy sama dëkk donte jimbala kër malé la juddo waye kër ma fi moy sama dëkk ndax lima gis ci ñom ñukoy formé moy fa suñ mamé teurelé ñom fofu lañ jëlé légui dal comme contane nga ci programme bi lan ngay ñaanal xalé yi nga xamné ni ñom ñoo nekk ci programme bi diko taxawé ak mag ñi nga xamné ñu ngi pousse xalé yi heure bu nekk pour ñu gëna am tanki ndëgeer la ngir mëna taxawé programme bi lo leen di ñaanal waaw ñaanal leen jamm rek
ak xol bo xamanteni xol bu xeyef la bi nga xamanteni fi fepp nga xamanteni taxaw ne pour jitan ñu rek dañu and ak ñom ci lien di len ñaanal jamm di ñaan deggo du ko deggo lu am solo la ci mbolo siñ doge la ñu reeru di ñaan deggo di ñaan tum moy tele bi ko num tudde sa QTV Jimbala TV seen taxaw ñu to amna solo bu ko li su am li li def ni lu am solo la tay li def ni yokate la tay li day tax fuñu gis fuñu gis rek dina xamne Jimbala kat ja mom legi amna taxaway bu baakha baakha ba ta taxaway bi lu ko waral ñin ndaw yi la Babacar maay tur Babacar ba Babacar fo joge maay joge ko Birkama Birkama Serakunda fele Serakunda fele la joge ko ok da nga ñew ci Jimbala family wa dama joge ci Jimbala family bi no gisé Jimbala family ak sen programme Jimbala family mom kana sante yalla rek le programme bi dafa neex trop le programme bi every year dama ko dey bëgga atane ndax jappante bu nekk fi ni gisuma ko fen ay domi baye ñu fi nekk do baye fu ne ñu ngi ci Serakunda bi way bes bu ci jotté ñom ñepp bay seen liggéey bay lepp lo xamantene dang ko doon def ñew fasséné yéné bokku ci bes bi té bes bi lu am solo la bes bi dang nga gëja gis one year dang leen dé gis dang leen dé ñew tok waxtaan fatalé ko lu am nga lu ngeen defoon yépp lu am solo la daal pour ngeen xamanté fina ko ndal aw xaw kum parce que bokku yépp ñu ando nek ben den ci kudam nit saaro da bendiri té problème wa télé bi loy nay wax ñi xana de yokku ñaan li gëna am so da moy neene yokku ñaan pour sen taxaway parce que li mom tay dafa nek li nga xam ni ñi dom len wax deug yalla ci dekk bi te li ñe def itam amna place yo xamni ni tay buñ ko buñu xol ñi waju mbé den xamni yalla amna lu def ci ñin te lool yeb sen pass pass la way di leen ñaan yalla yalla te gën leen taxaw da bo legi bu ñewé ñi am liñ mëna def ci comme ni ñi bété ni xala ñi tañu sukkuniko fa dem mané amna éné bo man inshallah bo légui bu ñëw ma yëkë sama dara jox leen mom pour ñu yokku ci liñ def mu ci éné bu mu ci man mom kon yalla na am ak jamm kon ñu bañ gis na né bës bi yag nga diko téwé té bari na dëkk yo xamné ñu fi gisoo ñukoy def événement bu melni man mom mo sama première fois ma assisté ko mais ma sha Allah dama contane bé xawma sa lu mo mëna wax bañ ñing lay nuyu ak lan ngay ñaax xalé nang la fay baaw de beug rek contane sen taxaway bu rafet bi de gëna contane dalen ñaanal fi ngeen tek sen tank fofu la yalla len yalla jappale yok len ba ngeen yekko yalla len ko yagga teewé ta kep ko fi teew yalla faj sa haajo faj sa soxla yep luy jangoro yalla nako yalla safaral ci barke cheikh waaw contane nak motax mu numa wax sax dama beug bepp nak